diine di ñëwaat si nitu diine di imam Cheikh Ali Cissé Cheikh Ahmed Tidiane Cissé bu Medina Baye di doom si suñu soxna suñu yaay bi fi jógee di doom bu taaw Baye Ibrahima Niass Cheikh Ibrahima Niass di suñu maam Zeyna Fatima Zahra Seyda Fatima Zahra Niass radiyallahu ta'ala anhu di tanha anhu di wax ne talanha di wax ne peut-être lu ma bett la lu ma miinul woon la ndax di jël kàddu si kanamu ñu tedd ñii fi nekk ki tedd kii fi jiitu ñëw seet si imam jaal imam di Chérif Sidi Hamza Tijani ñu nekk fees di doom si Ben Oumar Tijani Ben Oumar Tijani di doom si Sidi Ahmed Tijani Sidi Ahmed Tijani di doom si Mouhamad Kabir Mouhamad Bachir Mouhamad Habib Mouhamad Habib Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu ta'ala anhu di wax ne imam dañu ñëw Chérif dafa ñëw di jaal si wante dafa ñëw boole si boppam di wax ne mu ngi lay jaal wéyjur wi nga xam ne yéen a ko bokk muy wax ne moom it doom la sët la si kër gi ndaxte bu ñu xoolee moom maamu ñëwoon na fi jamono yi nga xam ne suñu maam suñu baay suñu sëriñ Ibrahima Niass Cheikh al Islam ñëwoon génnoon àddina maamam fekkee ko woon Sidi Ahmed donc ñuy wax ne te altine bii passé lañ fi jóge mu doon la ñëw doon la ziyaara altine si guddi mbégte bi am ndaxte génn àdduna du naqar surtout si ka nga xam ne yàlla rek la fi nekkaloon surtout ka nga xam ne diine rek la fi nekkaloon te ñu xamee que si suñu maam bi Seyda Fatima Niass Zahra Chérif di leeral ne famille Cheikh al Ibrahima Niass benn la ak famille Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu koy leeral muy kàddu yi nga xam ne moom lay jottali mu leeral ko mu ne mu ngi leen di jaal leen masaw famille bi yëpp mu ne jiital ko si xalif Cheikh Ahmed Tidiane Niass pour que ngeen jottal ko njaalu famille bi njaalu Chérifaaw yëpp mu ne yow imam Chérif nee na ñu lay ñaanal nga am fan gudd moo xamante ne day ànd ak barke fan moo xamante ne day ànd ak yàlla te it mu nekk fan gudd bu barkeel mu ngi dafay ñaanal ndaxte nee na jàmbaar nga si diine bi mu ne jàmbaar nga si yoonu diine bi jàmbaar nga si diine bi mu ne imam Chérif nee na référence nga ci diine bi référence nga ci tarixa bi ndaxte lu dul yoonu diine ak yoonu tarixa moom ngay wóyee di def man nii di fekke naa lu ndaw ñëw nga HLM 1 jaal se góor gi Souleymane Ndiaye waaw papu Ibrahima Ndiaye te may cousin si sa soxna pharmacien docteur donc tu ma ne xam naa la bu baax wante ràññee naa la si famille te diine kese ngay dox tarixa bi rek ngay dox yal na si yàlla jàppale barkeel la ba fi nga xam ne mooy sa njort ak ñi xam ne sa am dool yàlla na ko yàlla sut mu yóbbu ko fa sore sore fa nga xam ne kenn du ko mën a sëñ imam Chérif mu ngi tëjee kàddoom di alhamdulilahi rabbil alamin ngeen baal ma nekk lépp lu fi dëng nga xam ne si man la loolu jëlee nga xam ne yàlla maa ngi sant yàlla bu baax. jotli ko. imam nee na mu ngi sant yàlla di nuyu Chérif. Hamza. Chérif Hamza Tijani. moom Chérif Bun Omar mooy baayam. mu ne moom Chérif Bun Omar mooy baayam Tijani. Chérif Bun Omar. Chérif Bun Omar. Chérif Mouhamadul Kabir mooy baayam.
Sidi Sidi Ahmed mooy baayam. Chérif Sidi Ahmed Tijani mooy papam. Chérif Sidi Ahmed. Chérif Sidi Ahmed. Chérif Mouhamadou Kabir mooy baayam. Chérif Mouhamadou Kabir mooy baayam. Chérif Mouhamadou Kabir. Chérif Mouhamadou Kabir. Chérif Mouhamadou Bachir. Chérif Mouhamadou Bachir. mooy kii maam El Hadj Abdoulaye tase toon. mooy kii maam Abdoulaye tase woon. mooy baayam. mooy papam. Chérif Mouhamadou Bachir. Chérif Mouhamadou Bachir. Chérif Mouhamadou Habib mooy baayam. Chérif Mouhamadou Habib Tijani mooy baayam. Chérif Mouhamadou Habib. Chérif Mouhamadou Habib. Cheikhul Khatmu Tijani mooy baayam. Cheikhul Khatmu Tijani mooy baayam. noonu la caralam toppee ba Cheikh radiyallahu. noonu la caralam toppee ba si Cheikhuna Tijani Chérif radiyallahu taala anhu. baayam nag. mu ne papam Chérif Ben Oumar. bu baax la woon. ku baax la woon. xam naa ko bu baax. xam na ko bu baax it. ci jamono bi muy dund. si jamono bi muy dund. dañ doon wax ne. dañ doon mboolem sëtu Cheikh Tidiane yi nekk ci jamono. dañ doon wax ne mbooloom sëtu Cheikh Ahmed Tijani yi nekk si jamono jooju. moo ko ci gënoon niiru jëmm ak xarkanam. moo ko si gënoon a niru jëmm ak xarkanam. doo dem ci